yóbbalu suba ci rajo Baol Média FM ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang muy talaata ak àllarba alxemes ak ajjuma yóbbalu suba nag mën ngeen ci am ay waxtaan yu am solo yu aju ci seen wàllu diine dina am ay laaj yu nu teg ci taabal ji képp ku ko gañee di nga am lu ñu la war lool daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba yétteel képp ku am gént wala nga am lu la jaaxal wala nga bëgg a xam sa tabian wala sa rawaan ban sarax nga mën a def ngir mucc ci ay jafe-jafe yow mi bëgg a tukki yow mi bëgg a sanc kër yow mi war a daloo ak yow mi bëgg a sanc place yóbbalu suba yitteel na la toogal sa kër nga woote ci 88 628 19 05 di nga fi jot suñu ñaari kàngam yi bu dee talaata àllarba yaa ngi ciy jot Seydina Ousmane Sourang mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam yóbbalu suba daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 fii lay xewee ci Baol Média FM émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool yitteel képp kuy jullit أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne ni yéen a ñuy bàyyi xel ci seen rajo Baol Média FM ñoo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkam jullitam di leen ziyaara di leen baal xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di jël nuyoo bi ak ziyaar bi yëpp jiite ci Zahibul Fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax Serigne Cheikh Mbàkke ibnu Serigne Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal xalifa Baye Fall yi di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye noonu lañu ko ñaanalee mboolem njabootu si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di ko ñaanal ummu islam bi yëpp rek dina yow bu baax a baax ak ziyaare njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat di ko nuyu di ko ziyaara di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm bu baax waaye dina yu baax soxna Warxa Fall ak mboolem ñi nga xam ne nii ñoom la seq liggéey bi di leen nuyu di leen ziyaara ñoom itam di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm di nuyu bu baax sama technicien wala grand technicien Ibrahima Khalilullah nekkal ñu ci wàllum xarale gi bañ ngeen ñu mën de seetaan ci àddina wërngal këpp ci Baol Média 24 wala Baol Média Info wala portail Baol Média wala ngeen dem Facebook ci BFM TV wala ngeen dem ci léegi ci Xelcom Matin yooyu ay jumtukaay la yoo xam ne nii dañu fa mën di bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu bu baax a baax mboolem koo xam ne nii yaa ngi bootu ci kër gi ak foo mëntu nekk di nuyu sopp yi am di jàmm yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm incha allah rabbi mbokk yi tàmbalit nañ ko seen émission yóbbalu suba talaata bu ne ak àllarba ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang yeneen bis yi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Oustaz Diagne Faye mbokk yi incha allah rabbi tey day ñëwaat ak yéen ci njariñeel Yaasin su ko defee tàmbali ko nag ci sourate Yaasin ak i njariñam ndax ay julli lañ te dañoo war a delluwaat ci waxi borom bi subhaanahu wa taala delluwaat ci téeréem bu tedd bi téeréem bu màgg bi téeréem bi nga xam ne nii njariñal kese la njariñ la loo xam ne nii àndut ak luraange waaye mbokk yi itam dana leen ubbil antenne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 soo ko defee yéen ñi nga xam ne nii itam da ngeen a bëgg am lu ngeen di zakkoor leerlu incha allah rabbi su ngeen jaaree foofu dana leen ci mën a dimbale ndegam soom na borom bi subhanahu wa taala ba kem ni ngeen ko bëggee am lu ngeen di sax ko leerlu ñu ma leen ko leeral ci diggante tabiha bi biddiw bi zarax bi wala mbir yi nga xam ne nii yaa ngi ci bëgg a sóobu bëgg ci am ak gindeeku incha allah rabbi yooyu itam da nga ci mën a am ak gindeeku soo jaaree ci contact yooyu ndegam soom na borom bi subhanahu wa taala waaye itam di wax ne su fekkee ne dangaa am tawat soo xam ne ni nekkoon na ci sa yaram waaye tawat see xamoon nga tawat la te ngay fajoo muuta fajol wala sa xam wala la te incha allah rabbi kon incha allah rabbi ni leen ko waxee tey jii ci talaata ji ni ñuy def mooy ànd ak yéen ci njariñal suuratu Yaasin su fekkee da ngay bind nga bind su fekkee da ngay enregistré nga enregistré su fekkee itam ne
da ngay des di connecté incha allah rabbi nga des di connecté. ba léegi sax mën nga koo bàyyee ci fi nga ko seetaanee bu ëllëgee boo ko soxlaa boo ñëwee incha allah rabbi nga jël ko foofu di ko dégluwaat la nga xam ne nii njariñ la lépp nga jël ko di ko jariñoo loo ci lënt itam boo jaaree ci numéro boobu ngay jàkkaarloo. suuratu yaasin dañ lay wax ne la lenn ci njariñal suuratu yaasin ñu tënk leen ci tuuti mu ne bisimillahi rahmaani rahim yaasin wal quraani hakimi mu ne aaya jooju de ku ko bind xasra maraatin nag bu ñu la ko waxee wàññib araam la xasra maraatin mu ne fukki yoon incha allah rabbi nga koy bind soo ko bindee ba pare noo koy def da nga koy takk wala zangu wala naan takku wala sangu wala naan xanaa képp koo xam ne nii de borom bi subhanahu wa taala wàcc na la ci kaw suuf bëgg nga mbindeef yëpp am ci yow jubluwaay bëgg nga mbindeef yëpp sopp la su boobaa defal lii ñu lay wax delloo ci alxuraanu karim nga jël suuratu yaasin am na si ñoo xam ne nag dañoo ëppal da nga leen wax benn laaya ñu ne mën naa jël lépp na xam jël lépp baax na waaye ci kaw lañ ci jublu ci kaw itam nga xam mam ci doxee day mel ne tey nga dem ci garage bi nga ne man kat Dakar laa jëm te léegi la nga yor am na oto yoo xam ne ni boo ci duggee suñ la laajee paas ba pour nga joxe ko da nga am problème kon su boobaa xoolal oto ba sa doole te lool nga dagg loola yëpp ci dem donte oto yi mën ngaa fekk juróomi oto yu taxaw wala fukki oto wala ñaar fukki oto wala lu ko ëpp yëpp jëm Ndakaaru waaye su boobaa nag na nga tànn oto ba nga xam ne nii day dëppook sa paas nga mën caa yëg incha allah day am solo kon loolu lañ jubloo wax ci leeral gii ñu lay leeral donte yaasin nag téere bi yëpp saar bi yëpp mën nga ko bind nga jëfandikoo ko waaye day fekk mu nekk ci beneen anam comme ni la ko waxee kon danga bëgg nga mbindeef yi borom bi subhanahu wa taala sopp la su boobaa lii ñu lay wax def ko da nga bind bisimillahi rahmaani rahim yaasin wal quraanil hakim moom ngay bind xasra maraatin fukki yoon su la takk jubloo nga takk su la naan jubloo nga naan su la sang jublu itam nga sangu léegi nag bu fekkee ne da nga ko bëgg a boole def ñetti yëpp diggante sangu naan takk yëpp itam incha allah rabbi baax na mën ngaa boole ñetti yëpp la ma la ciy dooleel kay mooy soo demee ba koy jëfandikoo itam bul ko jëfandikoo ci barab boo xam ne nii bu am sobe la bul ko jëfandikoo ci barab boo am sobe ndax barab bu am sobe kat wari su faa yóbbu alxuraan dama jëlale di ko fa tuur ga mooy la nga xooj bëgg ko jëfandikoo dem di ko tuur foofu kon loolu bu ko def gërut ci yow yaasin wala xuraani hakim moo ngay bind xasra maratin fukki yoon takk wala sangu wala naan boo ko defee daal insha allahu rabbi mbindeef yëpp danañ am ci yow jubluwaay mbindeef yëpp danañ am ci yow jubluwaay waxuma nag ki nga xam ne nii da koy def ngir mbindeef yi am ci ñoom jubluwaay waaye jubluwaay gi la muy bëri moom jublu ci njariñeel mbindeef yi jublu ci mbindeef yi jëriñ ko waaye da siy jublu lor mbindeef yi wala yasibillah da siy jublu lor mbindeef yi kon am na koo xam ne ni ma ngay def dara ngir nit ñi jublu ko waaye bu ko nit ñi jubloo itam su ñëwee nit ñi ko jublu ñoom loraange lañ ci jëlee te mbokk xanaa xamoo ne adduna bi yàggul te adduna bi lu muy yàgg di liñ ciy nekk moo ko gën a yàgg di liñ ciy nekk lu muy yàgg di liñ ci man moo ko gën a yàgg di kon jërëjëf mbokk yi day mel ni li ñu cërloon ci waxtu jot na fii la ñuy taxawandi di sant ak gërëm mboolem ñu doon bàyyi xel Baol Média FM ci biir réew mi ak bitim réew waaye itam lëkkaloo ak Kamel Xelcom xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewaloo boutique yu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yëmul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan